yee waa Sénégal. RFM matin 7h40 sunu gan Mamadou Ibra Kane salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay dalal jàmm di nuyu Georges Déthié Diop yow yaa jiite groupe Africom di bërëbu tasum xibaar bi nga xam ni mooy génne yéenekaay bi di Stades ak sunu làmb waaye nga jiite itam CDEPS mbootaayu patron de presse yi maanaam mbootaay ñi moom ak jiite bërëbu tasum xibaar yi ci réew mi ngeen bokk itam ci CAP di mbootaay gu geneen gu gën a yaatu nga xam ne lépp luy kuréelu coupe association bu nekk ci presse bi Sénégal ci lañ bokk. gis nañu keroog samedi foog na àjjuma ngeen gont dem buntu 7TV amal fa rassemblement gannaaw ba ñu dalee ci kaw Maïmouna Ndour Faye di ki sos ak jiite seenu télé boobule. bala ñoo sori ndax tane nga ñu ci enquête bi ci ñi ko def ñaawteef googu ci agressé gi ñu ko agressé guddik alxamis ca Paljuma. Pour le moment man suma jëm bopp am benn information loolu déjà rek war na tiital doomu Sénégal parce que ñaawteef bu mel noonu bu amee ci réew mi vraiment am nañu ay forces de défense et de sécurité yu xarañ am nañu justice bu compétente donc bu amul résultat ci enquête bi war nañu tiital maa ngi fàttali ne fan yële ñu génn suñu benn consoeur dañ ko agressé te buñ ko agressé dañu vidéo agression bi ñu am son numéro de matricule te affaire bi mujjewul fenn. mooy policier bi. daloon ci kaw journaliste bu jigéen nooy tam. waaw journaliste bu jigéen tamit waaw mu ngi mel ni temps yi dañu taamu jigéen ñi si mois de mars bi wala li ko jege loolu nag vraiment bu amee ci réew war na indi tiitaange bu mag a mag tiitaange bu mag a mag pour journalistes yi ak techniciens des médias yi mais bépp citoyen parce que bu ñu demee ba agressé physiquement léegi sax dootul agression physique mais tentative d'assassinat tentative de meurtre réew nag bu tolloo foofu mooy mbir bi garaaw na moo tax ci bataaxal bi nga xam ne patronat de la presse génnee na ko dañu woo on en a appelé au président de la République, au gouvernement, à l'Assemblée nationale, à la justice, aux forces de défense et de sécurité ne situation bi Sénégal nekkee tey vraiment situation bu nga xam ne du jur jàmm ëllëg waaw parce que Sénégal luñ ko xamee mooy dëkk jàmm la paix dëkk teranga donc ñaawteef yooyu bu amee day tax kenn dootul nekk en sécurité képp ku nga xam ne sa doxalin méngoowul ak les autorités ak position autorités yi walla sax dañuy faral di tuumaal uniquement l'État mais également am na yeneen force yu nga xam ne y compris celle de l'opposition yu nga xam ne dañuy mener ay actions contre les médias muy entreprise de presse yi muy journalistes yi muy techniciens yi. est-ce que seetaan amut ndax xupp yi yàgg na yemul sax ci xuppu song am na fi. waaw xam nga ñun nu ñu waxante dëgg depuis particulièrement mars 2021 situation bi dafay dem luy tubaab bi di wax de mal en pis te dañuy génne ay déclaration dañuy def ay sitting dégg nga mais war nañu xoolaat suñu bopp pour que ñun suñu bopp ñu bañ a cautionner
li nga xam ne moo dal tey te presse bi par rapport à la liberté de presse et par rapport à la liberté d'expression. Donc il faut que ñu am sañ-sañ ñu bañ a nekk ay lâche par rapport à cette situation là, parce que tey Maïmouna Ndour Faye la ak Maïmouna Ndour Faye façon position bu munti am, mais moom journaliste la, am na droit wax lu ko neex. Jamono comme ni ma ko daan waxee Sidi Lamine Niass amoon na droit wax lu ko neex, dégg nga bépp sénégalais war na mun a wax lu ko neex fii ci réew mi, parce que loolu mooy démocratie. Problème bi nag mooy léegi ministre de la communication am na sañ-sañ daal di couper signal walla rawatina mu ne sax dafay suspendre la licence, et loolu en violation totale de la loi. Dëkk nag bi nga xam ne li nga xam ne mooy dooleem muy état de droit, bu ñu naxasalee état de droit boobu, c'est-à-dire stabilité politique ak économique bu amoon fii Sénégal dootu fi amati. mais ministre bi moom du def lu Macky yëgul, moom kay nañ ni Macky rek, parce que xam nañ ni fii dogal yu ni mel moom doo ko jël te président yëgu ko, ay dagg licence ak tëji télé ki rajo, ñu koy Macky rek. waaw xam nga man du ma homme politique, dégg nga, man dama jiite te kuréel bu nga xam ne moo ëmbalee patron de presse. Man li ma gis, c'est-à-dire li nga xam ne am na fi mooy le ministre de la communication moo jël sañ-sañ dans un premier temps, il y a 1 an, mu couper signal bi, amul benn texte bu nga xam ne may na ko sañ-sañ boobu. ñu teg si mu am ay manifestations yu nga xam ne àddina bi yëpp gis nañ ko ci BDN bi, mu jël ci prétexte ne dafay retirer la licence d'un groupe de télévision. Donc réew boobu vraiment te ñun ñii journaliste war nañu mun a di faram fàccee action yooyu pour wane ne que c'est contre la loi et ñu mun a fexe ñu nekk ñu mun a xeex jël ay jéego yu nga xam ne suñu droit yi kenn di ko violer. su may naan seetaan nañu gis nañ fi song nañ fi mars 2021 kër gi fii song itam ñi nga xamante ñoo di Soleil ay taskatu xibaar ñu leen di tere sax ci ay conférence de presse, mu nekk ci opposition wala mu nekk ci pouvoir bi, naka noonu itam ay journalistes yi nga xam ne ñu ngi leen di exfiltrer parce que c'est des hommes politiques ñoo leen di exposer ci ay xew-xew yi nga xamante ne mu ngi fii am. Est-ce que lii mbetteel la? Est-ce que nit ñi seetaanuñu? Non, seetaan nañu, ñun ñuy journaliste sax dañu seetaan. ñun ñuy journaliste sax amuñu courage wax li am. ñun dañu war a mbooloo mànkoo. Babacar mu ngi wax léegi am na benn kuréel bu nga xam ne moo ëmb l'ensemble des associations de presse, muy la coordination des associations de presse. Kooku dafa dem au-delà de segment bu nekk au niveau de la presse, moo ëmb mbootaay yëpp. Dañu war a dooleel structure boobu, ñun ñi journaliste d'abord et technicien des médias, patron, dañu war a dooleel structure boobu pour que ñu mener un combat pour la liberté de la presse. Même est-ce que buñ ko dolli itam te ci suuf taskatu xibaar yi di ci seen biir di joxoñante? Non, xam nga mënuñu am une position unanime au niveau des journalistes, des techniciens des médias et des patrons. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Am na ay journalistes yi nga xam ne tey lu leen di dundal du seen liggéeyu journaliste. Am na ay entreprise de presse yi nga xam ne lu leen di dundal du seen
activité en tant qu'entreprise de presse en tant qu'entreprise des médias dafa am li nga xam ne moom la ñuy wooyee ay lobby yuy financer les entreprises de presse. oui malheureusement. moo tax ngay gis journalistes yi yenn yi féete benn boor yeneen journalistes yi féete beneen boor. mais am aussi te nag ay homme d'affaires la ay opposants ak ay nekk ci nguur gi. waaw infiltré presse bi. waaw di génne ay yéenekaay. non du seulement. nit ñi ñoo war a xam ne yéenekaay yi ngeen di gis ñoo di yónnee seen WhatsApp yu ci bëri ay faux la mën nañ ko waxee noonu ay faux yéenekaay la parce que amuñu taxawaay ak maqaama nekk journal. waaw xam nga àddina bi dafa jaxasoo dafa compliqué mais ñun ñoo war a comprendre ne yéenekaay bu nga xam ne bu dee journal comme ni ma ko limee bu dee journal même boo jaayoon sa exemplaire yëpp du tax nga mun a fay say charge asamaan nag nga rentable donc loolu mooy wane ne que am na ay lobby yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw bu ñu nga xam ne du rentabilité entreprise de presse bi moo leen intéressé mais ñu def une politique de lobbying te lim na Babacar lim na les hommes politiques de l'opposition comme du pouvoir l'état ci boppam mais l'état ci boppam parce que damay wax ne que am na jamono yi yu xew enfin léegi mot na quelques années am na ay journaux yi nga xam ne dañu am ay convention yu ñuy signer avec les ministères c'est-à-dire man je suis un ministre de la République man dama am ay actions politiques yu may mener pour ma mun a am écho au niveau de l'opinion à travers un journal une radio une télé dégg nga mais du politique rek ñoo nekk comme lobby dans la presse il y a le pouvoir économique bu nga xam ne mu ngi ci presse bi il y a le pouvoir religieux bu nga xam ne mu ngi ci presse bi il y a même des ONG qui ont des ramifications au niveau de la presse loolu nag bu amee fii ci Sénégal Sénégal bu nga xam ne dañu mus a bàkkoo une presse républicaine bi nga xam ne comme ni ma koy faral di wax moo permettre suñuy ñaari alternance politique 2000 ak 2012 aujourd'hui presse boobu mu ngi disparaître et presse boobu bu disparaître nag loolu moo gën a garaaw dégg nga li mun a am fii ci Sénégal parce que comme la presse est un enjeu de pouvoir presse bi day permettre ñu façonner ay images day permettre ñu inculquer ay valeurs presse boobu bu fekkee ne ay lobby ñoo ko contrôler donc presse boobu dootul servir les intérêts du citoyen sénégalais te loolu nag moo gën a garaaw li mun a am au niveau de la presse. est-ce que li tax loolu amul presse bi léegi ñu bëri dañoo féete même si par ailleurs féete kenn terewu ko mais boo koy def itam nga def ko ci objectivité. waaw mais xam nga exemple yi may faral di joxe mooy boo jëlee un journal comme Le Soleil nga jël une télévision comme la RTS nga jël une agence comme l'APS am na ay journalistes yu fay liggéey et pourtant ay journalistes yu xarañ mais féetewuñu fenn. pourtant amul lu ñu leen dul yekk yenn saay. waaw mais xam nga nit boo gëmee li nga def nga am sa dignité doo faale ku la wax lii walla laa dégg nga donc ñun dañu war a mun a fexe fii Sénégal citoyens sénégalais yi les professionnels des médias hommes d'affaires yi ñu mun a dimbali pour l'émergence d'une presse libre et indépendante parce que affaire bi foofu la. mais Mamadou Ibra Kane état Sénégal ci boppam rawat na ci nguurug Macky Sall presse bi dafa gën a jaxasoo même la régulation parce que da ngay jël CNRA wala CORED ces gens-là ne régulent que la presse privée maanaam ñi ne ci privé bi rek la ñuy song bu dee médias yi féete ci nguur gi gis nañ ni ñuy doxee opposition bi du fa wax amul équilibre amul pluralité kenn du leen wax dara soit on régule tout le monde wala on régule personne am déet te yéen patron de presse yi loolu war ngeen ci wax. du patron de presse yi ñoo ci war a wax ñoom rek journalistes yi ak techniciens des médias yi am nañ ci wàll parce que seen secteur d'activité la
citoyen sénégalais war na ci wax problème bu Sénégal mooy embryon état de droit bu ñu amoon depuis la première alternance de 2000 état bi dafa gën a di déstructurer au fur et à mesure depuis 2000 rawatina nag nañ ko waxte de depuis 2012 mais c'est devenu encore ça s'est accéléré ba léegi Sénégal état de droit amut fi te loolu du affaire patron de presse du affaire journaliste wala technicien des médias affaire citoyen sénégalais la affaire tous les acteurs de la vie publique muy parti politique yi muy syndicats yi muy les différentes associations loolu suñu xeex la ñun ñëpp parce que Sénégal lu ñu amoon fii mooy lan mooy ku nekk avec la première alternance politique avec la deuxième alternance politique ku nekk war nga mun a am sa position nga mun ko exprimer de manière libre sans pour autant que ñu bund xatal la si loolu moo amoon Sénégal mais loolu léegi mu ngi di gën di dañ te loolu buy gën di dañ situation de crise politique et sociale bu mu nar a indi Sénégal mun na jur ëllëg tey déjà mu ngi commencé jur ay tentative d'assassinat justement loolu leen fas yéene nas ba lu ni mel dakk ndax démb Maïmouna Ndour Faye la waaye ñu bëri ñu ngi leen di menacer te menacer gis nañ ko ci réseaux sociaux yi ñii di def ay vidéo que ñii di bind ay wala envoyer ay message ki lu ni mel. waaw xam nga ñun journaliste wàll bu ndaw la ñu ci Sénégal ñun journaliste ñun rek mënuñu indi ay coppite bu nga xam ne mooy engager l'ensemble de la société tey sénégalais yi dañu war a comprendre ma nekk journaliste technicien des médias wala ma nekk association wala ma nekk parti politique wala ma nekk simple citoyen ma comprendre ne tey bu ma jógul dégg nga luy raam ci man la jëm ci donc loolu c'est li may faral di wax ñun journaliste du ñu ay Zorro ñun ay journaliste du ñu ay révolutionnaire ñun journaliste du ñu ay opposant politique dégg nga ñun suñu liggéey dañ ko fonk dañ ko tëral ci éthique ak déontologie ak professionnalisme ñu def suñu liggéey comme médecin ni muy defee liggéeyam comme gendarme ni mu war a defee liggéeyam et cetera et cetera. yow waxtu wi jeex na Mamadou Ibra Kane waaye ginnaaw Macky itam mi ngi jeexal li ko fi desee matul weer normalement ci fukki at ak ñaar yi mu jiite réew mi yow en tant que ki jiite CDEPS nan ngay xayma liggéeyam jëmale ci bërëbu tasum xabaar yi. kooku moom mun naa ko wax ci lu gàtt il y a un recul extraordinaire de la liberté de presse et de la liberté d'expression au Sénégal fu mu jëkkee mooy code de la presse bi nga xam ne sous le président Macky Sall lañ ko voté mais code de la presse bi dafa nekk un recul par rapport à la pénalisation des délits de presse tey li dal Maïmouna Ndour Faye lu daloon station RFM bu Mbacké bu daloon saccage locaux le journal Les Échos dégg nga ak yeneen agression yi fii taal nañ fi oto ok xama journaliste au Soleil agressé nañu am na tentative de xama d'incendie yooyu yëpp bu amee c'est parce que il y a l'impunité dans ce pays-là impunité nag réew bu mu am réew boobu jàmm làppee du fa nekk. jërëjëf Mamadou Ibra Kane jiite CDEPS mbootaayu patron de presse yi jërëjëf Georges jërëjëf Soxna Naata. ñu ko daan
daan defee at bu jot Soumari.com dina leen gungewaat si koor gi en vous proposant tous les articles dont vous avez besoin muy électronique téléphone portable vaisselle yu rafet te baax meuble réfrigérateur marque boo bëgg congélateur horizontal wala vertical capacité boo soxla micro-ondes téléviseur cuisinière yu yomb ànd ak garantie ak bépp électroménager boo soxla rax ci dolli bis bu nekk dinañu choisir ay clients may leen ay cadeau yu am maanaa ngir promo spécial Ramadan bi ba ngaa rëcc commandeel